أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. tey ñu ngi jël suñu leçon fukk ak benn muy 11e leçon duruusul arabiyya li ghayri naatiqiina bihaa. tey nag ñu ngi ci kanam benn texte maanaam lu ñuy wax nas. waaw nas bi nag ci wàllum kër gi lay wax, sama kër gi. waaw ñu dem mu ne haada lii bayti sama kër la. léegi muy wax fan la kër gi nekk, mu ne bayti sama kër amaamal masjidi moo ngi ci kanamu jàkka ji, jumaa ji. bayti sama kër gi jamilun dafa rafet, day décrire wax fan la nekk position. fiihi am na ci kër gi xadiqatun ab jardin saxiratun bu ndaw. haadihi lii xurfati sama néeg la. fiiha ci néeg bi de naafidatun am na fenêtre. waaw maanaam fil xurfati ci biir néeg bi naafidatun am na fenêtre kabiratun bu mag. yaa ngi dégg. wa mirwaxatun ak ventilateur jamilatun bu rafet. muy décrire ba léegi di ko nee na haada lii sariri sama lal la. wa am na baat yooyu am noonu ci biir kër gi. wa haada li kursi yi sama chaise la mooy ban. wa haada li maktabi sama bureau la ñuy toog di jàng taabul yooyu. saati sama montre wa xalam yi ak sama big wa kitaab yi ak sama téere xaalal maktabi moo ngi ci kaw taabul bi mooy bureau yooyu noonu. wa xaqiqati nag sama cartable bi sama saag bi taxtal maktabi moo ngi ci ron taabul bi. waaw bureau bi. naafidatu xurfati fenêtre sama néeg bi maftuhatan dafa ubbeeku, maanaam la fenêtre de ma chambre est ouverte. maanaam naafidatu xurfati mudaaf ilay yu ràbbalantoo la. naafidatul xurfa gis nga mudaaf ilay xurfati maftuhatan mooy mudaaf ilay. haadihi lii xurfatu axi sama néegu frère bi la, mën na doon rakk bu góor wala mag bu góor. wa tilka lee xurfatu uxti mooy sama chambre sama sœur, maanaam rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. xurfatu axi maanaam sama chambre frère de kabiratun dafa mag rëy quoi. wa xurfatu uxti mais sama chambre sœur saxiratun dafa ndaw. waaw xurfatu axi sama chambre frère amaama xurfati moo ngi sama kanamu chambre. wa xurfatu uxti mais sama chambre sœur amaamal matbaxi moo ngi ci kanamu waañ. mu ne lii am na axun ab frère waaxidun benn frère la am. ismuhu turam de mu ngi nekk lan muy usaama lu tudd. wali am na uxtun ab sœur waaxidatun ba da benn. ismuha turam gis nga ismuhu bu dee góor, ismuha turam suaadu la tudd. abi sama papa wa ummi ak sama yaay. fii tilkal xurfati ñoo ngi ci chambre bee alkabiratu bu mag bi. mu ne ana man de uhibbu dama bëgg abi sama papa wa ummi ak sama yaay. wa uhibbu te aussi dama bëgg axi sama frère wa uxti ak sama sœur. kon tey ci biir kër gi lañ leen doon indil. albaytu mooy kër, yaa ngi dégg. al xurfatu néeg, xadiqa jardin, merwaxa ventilateur, asariiru lal, al kursi yu mooy chaise, al maktabu bureau, saa montre xalam big, yaa ngi dégg. saak al xurfa mais di nga am ci membre fam. al matbax mooy waañ. waaw noonu ngeen fay demee di ngeen am al axu frère ak al uxtu sœur, al umm yaay, wal abu ak papa. kon description baa ngi noonu, yaa ngi dégg. sans fàtte naafida fenêtre. waaw ñu jàll. ay ca tamarin exercice yi. mu ne iqra jàngal waxtu nga bind. laaj man fii haadal bayt kan moo nekk ci kër gi. mu ne fii nekk na ci kër gi xaamid jaar ak majruur la mu ngi ko souligné. maada fil xaqiqati mooy lan moo nekk ci saag cartable. kon man bu dee nit, maa bu dee baaxul bakkan maada fil xaqiqati wala man fil bayti. fiiha kon mu nekk na ci saag bi kitaab yi sama téere wa xalam yi ak sama big wa daftar yi ak sama
kaye. Troisièmement man fi sayyaarat kan moo nekk ci biir oto bi mu ne fiiha nekk na ci biir oto bi abi sama papa wa ummi ak sama yaay wa axi ak sama frère muy rakk bu góor wala rakk bu góor wala mag bu góor wa uxti ak sama sœur. kon boo bëgg wax axil kabir mooy sama mag wala axi saxiir mooy sama rakk bu góor. uxtil kabira mooy sama mag bu jigéen wa uxti saxiira mooy sama rakk bu jigéen. kon mais boo waxee axi kese du am précision. a uxti mooy sœur frère. man fi masjidil jaamiatil aan kan moo nekk ci jàkkaab université bi léegi nii. masjid mooy jàkk al jaamia mooy université alaan muy léegi. kon masjidul jaamia mooy jàkkaab université bi alaan léegi. mu ne maa fii nekkut ci biir jàkka ji parce que bu waxoon fiiha jaamia lay demee fii ci jàkka ji la jëm masjid masculin la góor la. maa fii nekkut ci biir jàkka ji ahadun kenn. man fi haadil ghurfa kan moo nekk ci biir néeg bi mu ne fiiha nekk na ci biir néeg bi al mudiru directeur bi. iqra jàngal. mu ne uhibbu dama bëgg abi sama papa wa ummi ak sama yaay. yaay dégg. mu teg ci ne uhibbu dama bëgg axi sama frère wa uxti ak sama sœur. waaw waxoon naa la axi mooy al axu moom mooy frère ko góor ko bokkal yaay mooy en tout cas sa mag bu góor wala sa mag bu rakk bu góor. uxt moom mooy mag bu góor wala rakk bu mag bu jigéen wala rakk bu jigéen. lu koy différencier nag boo waxee axil kabir mooy mag bu góor. axi saxiir mag bu rakk bu góor. uxti saxiira moom mooy rakk bu jigéen. uxtil kabira moom mooy mag bu jigéen. mu ne uhibbu dama bëgg aussi zamili sama camarade mooy sama collègue ki may àndal. wa uhibbu tamit dama bëgg ustaaz yi sama ustaaz ki may jàngal. wante tamit uhibbu dama bëgg allah yàlla. waaw waaye nag kon qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhbibkumullah. loolu mu teg si ne uhibbu dama bëgg annabiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan yàlla dolli xewata musal ko. mu ne uhibbu dama bëgg tamit al lughata al arabiya langue arab. képp ko xam ne kullu man yuhibbu lugha al arabiya na def commentaire taaliq fi taaliqaat maanaam yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg lugha al arabiya commentaire leen ngeen joxe foo ay kër sinon est-ce que bëgg ngeen ko. donc fii la dars bi yem. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ngeen abonné, aimé, partagé.